dal leen ak jàmm ci Sen Sports 221. Papiss Demba Cisse mi nga xamante ni yàggul dara ñu ngi ko doon annoncé foofule ca Belgique ak football club bi di Anderlecht kayiti xibaar yaa ngi xam ne wàcc na foofule ca Turquie ci bëccëgu tey bile gannaaw bi nga xamee ne moom Papiss Demba Cisse ñu ngi ko doon annoncé ci football club bu mel ni Anderlecht comme ni leen ko waxee nekk foofule ca Belgique waaye itam Besiktas doon wax bu yàgg seen diggante ak kii di international sénégalais bile kayiti xibaar yi ñu ngi xam ne moom Papiss Cisse dina signé ak football club bile di Fenerbahçe di nag footsenegal.com ñoo ko xamle. moom Papiss Cisse wàcc na foofu la ca Anderlecht wala foofu la ca Turquie bokk ci bëccëgu tey bi la ca Istanbul war a signé ak football club bi la di Fenerbahçe gi nga xamante ni yàggul dara la ñu signé kii di Mame Baba Thiam jógee foofu la ca Kassim Pasa. Papiss Cisse ci fàttali moom moo nekkoon li nga xamante ni moo di deuxième meilleur buteur foofu la ca championnat bu Turquie ni ki daaw foofu la ca Alanya Sport jamono yi nag kayiti xibaar yi ñu ngi xam ne dina des foofu la ca Turquie waaye nag ci Istanbul muy ci capitale bi ak football club bi la di Fenerbahçe. mu war a fekk ji ki nga xamante ne moo di ancien entraîneur am muy ki nga xamante ne moo ko amoon foofu la ci Alanya Sport ak ki nga xamante ne moo di Mame Baba Thiam bi nga xamante ne yàggul dara la signé ak football club boobule. dinañ leen toppal information ba fu muy mujj waaye bëccëgu tey bi la kii di Papiss Cisse wàcc na foofu la ca Turquie te ñu ngi séntu ne fii léegi waxtu dina signé ak football club boobule di Fenerbahçe lépp lu ci ruus rek dinañ leen ko indil fii ci Sen Sports 221.